sayyiduna Muhammad dal ne ko yonent bi ni wuyu mu ne ko yàlla du nangu min taariki salaati sawmahu bàyyi benn julli yàlla du nangu sa koor wala sadaqatahu du nangu sa sarax wala xajjahu du nangu sa aj wala amalahu du nangu sa benn jëf wala zakatahu du nangu sa benn asaka ku bàyyi benn julli taariku salaati ñu ne ku bàyyi benn julli mal'uunun rëbb nañ la ñu ne fan fi tawreeti rëbb nañ la ci tawraat rëbb nañ la ci linjiil rëbb nañ la ci zabuur rëbb nañ la ci furqaan yanzilu alayhi kulla yawmin wa layla alfu laana bis bu nekk malaayka yi danañu wàcc di la rëbb guddi ak bëccëg ñii ne junni rëbb wa alfu saxafin ak junni mer yoo xam ne sànjum yàlla mooy merum sunu borom subhanahu wa taala ñu ne wal malaayikati yalaanuunahu danañ ko rëbb min fawqi sab'i samawaat malaayika yi nekk ci juróom-ñaar asamaan yépp dañuy yendoo di la rëbb feeg julli woo julli googu mu ne taariku salaati ku bàyyi benn julli maa lahu nasibun amuloo cër fi xawdika amul cër fi xawdika ci sa mbalka yow sayyiduna Muhammad wala fi du naan kawsara wala fi shafaatika ku bàyyi benn julli yonent bi du la ramm wala huwa min ummatika te bokkatul ci sa xeet taariku salaati laa yuaadu fi maradihi wala yutbacu fi janazatihi wala yusallamu alayhi wala yuaakalu wala yushaarabu wala yusaaxabu wala yujaalasu wala diina lahu wala amaanata lahu wala xadda lahu fi raxmatillahi wa huwa maca almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari taariku salaati ñu ne ku ko bàyyi boo bàyyee benn julli kenn waru laa seeti boo feebaree boo dee kenn waru laa gunge kenn waru laa romb nuyu la kenn warta bokk ak yow ndabal ñam kenn warta bokk ak yow ndox mu ñuy naan kenn warta ànd ak yow kenn warta bokk ak yow benn jataay te it amuloo diine te it wóoroo te amoo cër ci yërmande yàlla wa huwa te moom ma al munafiqina mu nga ànd ak munafiq yi fi daraki al asfali min annaari taariku salaati ida rafaat alluqma ila fiihi qaalat lahu laanaka allah ya aduwa allahi taakulu rizqa allahi wala tuaddi faraidahu ñu ne ki nga xam ni mu ngi lekk mu ngi tibbi jëme ko ci gémmiñam te fekk mu bàyyi julli dit bi def ko naan laanaka allah yow yal na la yàlla rëbb yow noonu yàlla bi yaa ngi lekk wërsëgu yàlla te jooxewoo farataam bi mu lay laaj taariku salaati yatabarra'u minhu thawbu alladi ala jasadihi wa yaqulu lahu lawla an saxarani rabbi la farirtu minka ku bàyyi benn julli boo bëggee sol sa mbubb daf day wax ni wallahi bu ma yàlla tàggatul woon pour ma suturaal la dooma mën a sol danaa ñagas ci yow ba sa yaram duma àttan ida xaraja min baytihi yaqulu lahu albaytu la saxibaka allahu fi safarika wala xallafaka atharaka wala aadaka ila ahlika saaliman boo génnee kër ga néeg ba ngay njëkk a génn def naan la yàlla bu la yàlla gunge sa tukki bii te yàlla bu la yàlla wuutu ci sa ginnaaw yàlla bu yàlla bark yàlla boo dellu si ak jàmm mal'unun fi xayaatihi dañu ko rëbb nañ ko ci dundam rëbb ko ci deeyam yamuutu yahudiyan dafay dee ci yahud dekki ci nasraan lu ci mag ñi wax munkiru fardiyati salaati koo xam ni kii dafa weddi farata julli kaafir la taarikuha ku ko bàyyi amdan ci tay aw kasalan wala ci tayal yuqtalu buñ ko tuubloo julliloo ko mu sàggane ko yuqtalu wujuban dañ koy rey inda jumhuril ulama mboolem borom xam-xam yi ñoo wax loolu Malik wax na ko Shafii wax na ko Ahmad wax na ko Ahmad ibnu Hanbal wax na ko Sufyaanu Thawri wax na ko al Awzaa'i wax nañ ko
wa gayrihim min a'immati diini ñu bokkul ak ñeneen ñu bokkul ak ñooñu wax nañ ko. Cheikh Al Hadj Malick wax na ci maam Serigne Touba wax na ci waaye ñu jël Cheikh Serigne Touba jël ko kamisaalin Serigne Touba nee na laysa yuxsalu wa laysa yudfanu wala lahu salaat bu mu ko toppee way wi dafa jeex mu nga ca tazawudu sixaar nee na ku bàyyi benn julli kenn du la sang kenn du la sang kenn du la jullee kenn du la suul ci sëggi jullit yi buñ la dee suuli nañu seet ku mokkalul faatiha mu diri la suuli la te buñ la dee suul bul wan penku kanam wan ko ginnaaw ndax buggoo wan a jot ak sa janoog sa borom mu ngi ci tazawudu sixaar benn téere la bu ngeen demee ci marché bi di ngeen ko am noonu la ko waxee ku dul julli lay sa yuxsalu wala sa yukfanu wala lahu salaata te it lay sa yutfanu fi ci sëggu jullit yi kenn lu leen fa suul moo tax adduna adduna wallahi yéen a ko déggandoo de et c'est très risqué imagine malaaka bi lay mere te benn bàyyi benn julli waxuma la ak ñi nga xam ne duñ julli ñoom àdduna xelaatuñ julli àjjuma sax duñ ko julli gars yi ku yabu dellu suñu borom c'est que dee gi maanaam dafa doon loo xam ne du tàggoo day jot rek nga dem te li ñu naan ku bañ loo bañ dee fekk la fa ba ko waaye loo bëgg dee ca sax ci loo bëgg dee fekk la ci sax ci bu dee nga bëgg dee fekk la nga sujjóot ngay sujjóot saxal ci julli bu dee da nga bëgg dee fekk la ngay tudd yàlla saxal ci tudd yàlla bu dee da ngay bañ dee fekk la ci ngay tux baa ngay njaaloo baa ngay naan bàyyi ko une bonne fois pour toutes nag dee gi day ñëw te doo xam kañ la day ñëw léegi mën na la fekk ngay naan wala ngay tux ak yooyu te doo xam mais instant T boobu mu ñëw yóbbu la kon nag ngelawaay gars yi nan góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla gi te xam ne moom rek a fi am mu ngi noonu loo am te amoo diine rek amoo dara man ñeen rek laa ñee ñi mokkal alxuraan ñi jëfe diine gi à la lettre ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom te gis taluñu bokkaalewuñu ko yamalewuñu ko ak lenn